promoteurs yi bëgg ko aussi sama staff bañu ñu ko ñu proposé ma ko ma ne leen pourquoi pas ndax aussi lamb mooy suñu métier tey xale lañ kuy xëy benn jour di ñu compétir ay combat yu dul jeex kon tey jii pour man bu la proposé combat bu la jaralee rek wala am xalaat. combat yow ji di coow li bari. da ngaa jóge ci jamteer yi mais combat bi dañoo waxaat tey mu dee. waaw moom combat bu mu jël combat tay nga dee la mais lan moo tax nga jóge ci jamteeri jël Forza moo sut jamteeri moo dàq xeex jamteeri moo ëpp dooleel jamteeri te gaynde mer la fanaanoo Franc la mujjee bëreel. waaw dara lamb la tey jii ñun li may faral di wax rek xëy na damaa yaakaar ne ba léegi gars yi dégguñu sama wax lamb su fekkee lu yomb laa ciy ut bàyyi naa ko bu yàgg waruma ci lu yomb waruma ci lu nooy bu ma jugee ci lii tamit buñ ma proposé leneen lu ko gën a métti dama koy jël te gëm na le premier janvier amul un mois quelques jours voilà amul problème mais bu doon suba sax man pare naa lamb mooy sama métier aw ma benn problème aw ma benn métier aw ma beneen liggéey lu dul lamb kon buñ ma proposé lamb muy sama liggéey amul xalaat quoi dama koy dem def waaw Fass laa dugg écurie bu mag bi waaw écurie bu mag bi. Forza mi fi ñëpp bàyyi. waaw amul problème. mais Forza dañ la ko proposé wala yow yaa ko laaj wala moom moo la choisir. mun nga ma jógee ci combat di laaj kenn loolu mënut a ne mais gars yi ma ko proposé amul problème man ne leen waxtaan leen sama staff ñu déggoo sama staff ñu d'accord man amul problème dañ maa woo rek na ma kaay signé combat bi taxaw na. waxaale bi. tey lañ ñu woo tey la taxaw. tey lañ ñu woo tey la taxaw. waaw yàlla nañu yàlla dolli sutura yàlla nañu yàlla defal jàmm li am solo mooy ñëpp xam nañ ni moom gaynde la du dellu ginnaaw man sama waxi démb mooy sama waxi tey man du ma ko mës a dellul ginnaaw ci kàttanu suñu borom bu bëgg. ah non waaw waaw. yàlla baax na bañ yegg ci ak jàmm. mais sa combat bi passé xeex bi dañ ne xeex nga mais ni nga xeexee baaxul te ku ci mel ni Forza moo la njëkk ci làmb te ñi mu bëreel bëri ak ñoom ci côté xeex bi est-ce que général mën nañoo xaaraat am jaay indi jóob bu gën a frappant. chaque jour nañuy wax ni ma xeexee baaxul may ñëw di duma di daan boobu ba léegi ñu ngi koy wax man amul problème xeexu làmb fii existé wul normalul fii kenn amul ku fi xeex bu normal xeexu làmb affaire rek bandi la ak ñeme rek man awma xalaatu ragal sama adversaire wala may moytu bu bis baa bu ma mënee rey na ma rey te bu ma ko jeekoo du ma ko moy. xeex wala bëre lan mooy daan Forza xeex wala bëre. koy daan Forza amul ku mës a bëreel nga ñëw tëb rek bëre ak moom di nga xeex ba pare soo ko bëree amul ragal man mooy loolu noonu nañ waaw lu mu laaj dañ koy def. nga teg jamteeri ñeme nga koo teg Forza. raw du ma ko sax moytu. duñu benn. écurie bu mag la nekk. amul problème daw ma lool yàlla na yàlla suturaal ñu ñoo ko gën a fanaanoo mer chaque jour lan la ñuy wax man damaa xaw a tardé ma am lu fu ma teg sama bët nga naan ma gaynde mer maa ko gën a fanaanoo mer fuuf. problème bi xabtalu bi benn 2 mois 1 mois général nga jël combat yoo xamante ne dañ naan combat kii la 9 mois. amul problème yàlla na yàlla dooli sutura rek kontaan naa ci ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. bu écurie Mor Fadam moo koy bëre ak Mbacke Sène bu écurie dal jàmm drapeau Idrissa Kébé a ngi noonu suñu frère moo ko andi waaw mais gars yi bëgg waat nañ leen gars yi. waaw di la ziar di la jox sa wàccuwaay waaw. tey drapeau Idrissa Kébé ngeen andi nu mu demee noonu ay Idrissa Kébé. waaw Idrissa Kébé suñu benn gaañ la boo xam day jàppale mbër yëpp nekk États-Unis si New York di ko bëggee waa New York di wax ni nit la koo xamante ni xam nga ku làmb war a bàyyi xel la parce que mi ngi sonn si làmb mi ngi jàppale ak lu làmb xëy na nag booyam moo doon bëre yàlla xañ ko ndam waaw booy bi taxoon ñu tuddee ko drapeau moo doon bëre yàlla xañ ko ndam ñu ngi koy ñaanal su amaatee combat yàlla na ko yàlla may ndam. amiin su amaatee combat yàlla na ko yàlla may ndam. waaw Idi Kébé ndaw la goo xamante ni mi ngi Sénégal la dëkk juga fi dem États-Unis mais li muy liggéey États-Unis mi ngi koy def si ay ndaw réewam parce que mi ngi jàppale mbër képp koo xamante ni nekk nga mbër rek ngeen déggante wala mu lay xam la rek mi ngi lay jàppale kon kooku noonu su amee bis war nañoo mën a taxaw ma ànd ak samay naataango samay mbokk mbër su may rak su may doom ñu accompagner ma si drapeau bi xëy yendu suma kër ngoon jot ñu ànd ñëw stade di wax ne Idi Kébé lu mu dund doyul yàlla na nekk ay drapeau waaw. tey Ama Dia bi ngeen yëgeen dafa tuddee Idrissa Kébé drapeau bi tey nan la leen def. waaw ñun dañu kontaan dañu xam ne Ama Dia moom bokk na ci làmb mi ngi luqati ñoo xamante ni ñu ngi jàppale làmb voilà noonu la fa demee di ko wax ne que Ama Dia li mu def noonu la parce que làmb am na ñoo xam ñu ngi ciy sonn di ci daj ay coono te kenn xamu leen ñooñu noonu yoon la làmb feeñal leen wane leen ba ñëpp gis leen ku ci mel ne Idi Kébé ci loolu lay dox parce que moom nit la koo xamante ni làmb rek moo ko ñor voilà di ko ñaanal nag xam nga yàlla na ko yàlla suturaal fi mu nekk yàlla may ko xéewal bu ne gàññ loolu lañ koy ñaanal. loolu loo yóbbante moom message boo yóbbante waa làmb loolu ngeen di def. waaw message ma yóbbante si làmb neex na làmb mooy loolu di ñaan rek xam nga yàlla na combat yi am jeex ci jàmm làmb am jeex ci jàmm man moom isa xamunu ma la
booy ñemewuñ ma. sa kër même fa laa bëgg a waaw booy ñemewuñ ma. dañoo dégg dañ fay dégg man damaa dégg ñu ne dañuy dox ñu ngi dox mbaa ñu ngi lay dox ak Bib Diop. non Bib Diop ñemewu ma parce que li mu wax ci plateau bi ku ñeme di ko def man daal Issa Melo maa ngi toog di xaar ku ci yaakaar ni nag boo ma jëlee ci kanam day nooy nax nga sa bopp man chaque jour day dëgër parce que chaque jour damay entraîné chaque jour damay nekk su lu ma war a nekk parce que man mag laa te xam naa ne génn ma lamb ji la ñu bëgg man nag soo may génne lamb ji su lu leer nga may génnee lamb ji waa di nuyu sama naataango Gàkko Youssou Ndour ndigal ak Madji ak lamb lok waa di bëggee ñëpp daal di wax ni peace and love man moom paa bu wow kongu baa ngi di def effet loolu la paa bu wow kongu baa ngi